ñaata yoon nga toog war a def benn mbir boo xam te ne dafa am solo trop sa dund nga koy waaj di ko waaj ba mu xëy bis wees. ñu bari si ñun doomu aadama li ñu gën a tardel mooy li ñu war a def du ñu ko def. képp ku nekk si ñun bu xëyee am na tâche yu bari ñu war a def si journée mais mën naa wax ne 50% si tâche yooyu duñ ko def. bari na si élèves yi yoo xamante ne seen jàng dafa tardé te lenn rek moo ko tardel mooy bu ñu waree jàng duñ jàng. chaque jour dañuy xëy di procrastiner ba ñu xëy bis ñu neen examen jot na. ñu jël décision jàng ñu ubbi kaye gis ne leçon yi bari na. ñu découragé fas yéene xaar déwén wala deuxième semestre. ñi ci gën a dee ñoo naan ins bi de talent rek laay demee mu leer ko ne kiy jàngul. bari na fi ñun ñoo xamante ne bëgg nañ dugg si benn mbir mais chaque jour dañ koy waaj ndax lan ñi mewuñ lu metti. alors comme ni ma ko waxee ci vidéo bi passé rek tey si procrastination la ñuy waxtaanee. jël li nga war a def di ko pousse ba après wala ba beneen jour. tout d'abord nañ waxtaan ci cause lan mooy waral procrastiner. en deuxième lieu ñu waxtaan ci conséquences yi yan effet lay def sa dund. et en dernier lieu ñu waxtaan ci solution yi nan ngay def ba bàyyi procrastiner yan étape ngay topp pour bàyyi ko. bu fekkente ne da nga nar a seetaan vidéo bi pour après fàttali liñ fi wax yépp te pare woo pour bàyyi procrastiner alors mën nga quitter vidéo bi nag yaa ngi perdre temps. le meilleur moyen d'apprendre c'est de pratiquer. kon jëlal sa bic ak sa feuille nga commencé noter. bul fàtte aimer vidéo bi abonné chaîne bi parce que li avancé loo doomu aadama rek lañ fiy waxtaanee.